boole jinjeer ak limon ak lem. waaw man mi ko bëgg laa de néew na guddi gu ma ko dul def man nag guddi laa koy faral di jël yenn saa yi sama boole ci tuuti ngun-ngun nag. waaw lu am njëriñ la dara ëpp ko njëriñ ndax yu ñett yu am doole yu mën a jëriñ nit ci wàllu faju nga boole foofu. jinjeer def nañ ci waxtaan jamono yële wax ay njëriñ yi ci nekk. li mooy defoon nañ ci waxtaan. lem def nañ ci waxtaan te benn bu nekk nee naa la dañ cee wax lañ ci xam rek wala fañ ci mën a yem rek waaye jeexal seeni njëriñ gëw mu ne am na ko man. waaw ndax dafa yaatu. waaw ndax njëriñ yi dañoo yaatu. waaw xam nga jinjeer waxoon naa leen mi ngi bokk ci épice. waaw épice dañ naan sax moom muy buuru épice yi. waaw épice mooy saf-safal. jinjeer ca lañ leen classé. ma jotoon cee wax ne lu mel ni biir yuy métteeg estomac xam nga jinjeer day faj estomac yenn saa yi nag nit nga digal ko nit mu ne man de ba mu gujjale sama estomac bi day métti ndax dama xaw sonal tuuti. sonal bi mooy dafa mel ni góom bi ñu def alcool góom bu bees nga def ci alcool day métti day saf waaye dina ko faj. waaye ci misaal wala nga def ci béeki mu saf sàpp waaye dina ko wéral. dina ko wéral ci kanam. moom tamit xam nga ñenn ñi duñ seen problème yemul sax ci estomac rek yemul ci problème gastrique waaye dañuy commencé am ulcère nag day def genre góom. donc boo naanee garab même bi ngay faj ci début bi da ngay yëg métit surtout garab yi nga xam ne dañoo xaw a am dañoo épicé dañoo saf comme jinjeer waaye boo ko toppee mën na ko faj. waaw métit bi moom ci njëlbeen rek la. waaw jinjeer waxoon naa ne anti-inflammatoire la baax na ci yenn xeetu métit yu tar yi. waaw boo déggee anti-inflammatoire mooy garab yi nga xam ne day baax ci wàllu métit mel ni rhumatisme ak ay arthrose xeet yooyu ak yeneen yi nga xam ne waxoon naa ko ci jinjeer. waaw xam nga jinjeer kon nag buur la ci domaine am yooyu ñu tuddee les épices saf-safal yi dañ naan jinjeer muy seen buur. limon mooy citron ci nasaraan ci tubaab. limon ñu ngi ko boolee ca yooyu ñu tuddee les agrumes. xam nga agrume mooy lu mel ni clémentine mandarine orange. waaw xeet yooyu ci la limon bokk. mooy xeetu fruit yu forox noonu rek. waaw limon tamit moom dañ ko tuddee le roi des agrumes. ñaari buur ñoo daje foofu. waaw benn bi moom mooy buuru épices yi saf-safal yi mooy jinjeer. beneen bi mooy buuru agrumes yi mooy limon. ñoom ñaar nag fuñ tasee suñ boole seen doole kenn du leen àttan. ndax buur rek daa bëri doole aussi nag bu ñaari buur boole seen doole kenn du leen àttan. ñu ne déet waaye nga boole ci lu mel ni lem nga xam ne njëriñam nit xamul ko ba jeexal ko ndax def nañ ci waxtaan wax ci yu bëri. waaw njëriñal lem. waaw nga xam ne ñu bëri dañ leen koy digal ci anam yu bëri. waaw boo ko xeebul lem mën na ko faj. waaw boo ko xeebul xam nga garab da nga koy wóolu yenn saa yi nga am jàngoro nag ñu digal la lem rek nga ne lem donc boo demee jël lem bi du la jëriñ dara waaye boo gëmee ni lem da lay faj de ndax lem lañ ci wax yëpp defe naa ne xëy na ñun sax mën nañ koo tekki. waaw ndax bëri na léegi nag bis nga boo boolee lem
ak jinjeer ak limon bi nag am na ñu koy pàccal ci biir rek mais ñaar yëpp lañ koy def pàccal ci limon ci biir jël tamit limon bi wala dagg limon bi am na ñu koy def te boobu tamit benn kënu ko moo ci gën a ti sax dagg ko dagg yoroon rek tëmbal ko ci biir waaw tëmbal ko noonu ci biir parce que lu ñu wax zeste limon mooy deru limon bi dafa am njëriñ gis nga fruits yu bëri sax seen der yooyu